Dieynaba Tall waxu yaayam bi mu génne ba Ndiaga Thiam jot ci ban coow moo ko ci nar a fekk papay Kheucha ndax mën naa changer lo avis ki nga xam ne moo di papay Kheucha mbokki lii lañ leen indi leen seen chronique du jour salaamaaleykum mbokki internet yi dalee nag jàmm ci Buzz Sen Média Dieynaba Tall lan moo tax teewul làmminam bi nettali bi mu def ak li nga xam ne moom la yaayam doon wax ba ne juma surtout berkele la mu wax ko ki nga xam ne moo di bàjjanam wax ko Ndiaga Thiam jot ci ba dem ki nga xam ne moo di këñam Fatim Tall kon coow lu rëy loolu mu indi si biir kër gi ak xuloo bu metti boobu ba Ndiaga Thiam ne ko bàyyi naa la Fatim Tall ban problème la ci Dieynaba Tall war a am ay yaayam nan la war a réagir bu yëgee ne Dieynaba Tall moo ko wax ki nga xam ne moo di bàjjanam Kumba Tall ba mu dem wax ko Ndiaga Thiam papay Kheucha ndax mën naa changer lo avis ki nga xam ne moo di papay Kheucha parce que gis ngeen ne ko waxtaan naag moom nee na ko bàyyi xale yi ñu def seen choix bu dul loolu da nga leen di tëj maanaam da nga leen di emmerder def loo xam ne si ne sax bëgguñu ko kon papay Kheucha mun na changer lo avis ki nga xam ne moo di papay Kheucha bi nga xam ne mooy bëgganteeg Paco kon sëyu Paco ak Kheucha à tout moment mun naa am oui wala non wala ngeen def li nga xam ne moo di seen xalaat parce que gis ngeen ne Kheucha tamit lim mel ci papaam noonu la Juma Thiam mel ci nga xam ne moo di Ndiaga Thiam kon papay Kheucha à tout moment mun naa changer avis mbokk li leen indi noonu tey seen chronique du jour wooy leen di abonné tey partagé ci yeneen vidéo merci beaucoup